jërë ngeen jëf waa bokk gis-gis gisatuñu seen bopp ci coalition wàllu Sénégal gi ñu bokkoon l'observateur nañu moo taxit dem nañu ñoom it ca caisse dépôt et consignation déposé seenub caution fas yéene demal seen bopp ci élection locale yi Moussa Diakhaté mi chargé de communication bu bokk gis-gis di ñu wax ci biir l'observateur ne waa wàllu bi ñuy dem di déposé seenub caution yëgaluñu ko moo waral ñuy di waa convergence bokk gis-gis bañ betteel moo tax ñu dem déposé ji suñu caution yéene kaay bi nañu candidat bi waa wàllu Sénégal bëgg a samp ngir mairie bu Ndakaaru bokk na ci li leen féewale Vox Populi nañu Pape Diop ak waa bokk gis-gis wan nañu ginnaaw ñoom Abdoulaye Wade ba dem yóbbu seenub caution journal bi dolli ñu ci ne ginnaaw coalition Yewwi Askan Wi coalition bii di wàllu Sénégal it mi ngi ci ay jafe-jafe Soham Wardini mi bëggoon a sampum dëndëm ngir doon maire de Dakar léegi ko nee nañu yeneen élection ti rek waaye yu déwén yi moom pare na ci Soham for ko la définitivement ndax commission départementale d'investiture bi xam le ne procès verbal bi ñuy wax ñu annulé ko mënut a nekk moom meerum Dakaaru di Soham Wardini moo nekk ba tey ci xët mu njëkk Rewmi Quotidien yéenekaay bi dañu xamal ne la mu bëggoon mu di ñu annulé procès verbal bu ndajem investiture bi woon keroog ngir dossier candidature mën a bokk ci course bi loolee du ko am témoigné nañu xanaa Khalifa Sall doon boroomi pexe dëgg lu ko moy Wardini dina waat élection yi ndax commission départementale d'investiture bi mu ci doon déglu wax na démb ne mën-mënam yeggul ci di dogal lenn ci rëq-rëq yi ñoom Soham Wardini di wax ci yëf yi Le Quotidien moom it xëyee yëf yooyee ba dañuy wax ne waa Yewwi Askan Wi ànduñu ak Cheikh Gueye mi doon wax naan du candidature bu Barthélémy Dias la seen coalition bi déposé ngir mairie bu Ndakaaru waa taxaw nee nañu Barthélémy Dias mooy seen candidat moom candidat bi di Barthélémy Dias di leeral ci xët mu njëkk Vox Populi ne fa ñu taxawoon fa la ñu taxaw ba léegi candidat la ñu ca mairie bu Ndakaaru Vox nañu boole ci kit ci biir taxawu Dakar ñu bari Barthélémy Dias la ñu àndal journal L'Info nañu Barth def na ko Wardini gaayam it tànn nañu ko moom Barthélémy Dias def ko candidat bu taxawu Dakar ca mairie bu Dakar Libération bi ne waa taxawu Dakar xàllal nañu Barthélémy Dias yoon wi jëm ca mairie bu Ndakaaru Source A nañu moom maire bu Mermoz Sacré-Cœur moom la ay mbokkam di waa taxawu tànn ngir mu doon mairie bu Dakar mairie bu Ndakaaru Sud Quotidien nee nañu ci xët mu njëkk mooy toogu gi tëj bopp coalition yu bari ci local yi déwén yi lu yees fukki fan des ngir ñu tëj dépôt dossier candidature yi waaye muy coalition Benno Bokk Yaakaar di Yewwi di Wallu ba fi mu nekk ni amu ci kenn ci ñoom koo xam ne nee nga kii mooy sab candidat ca mairie ba mairie beneen bu ñuy dégg xëccoo gu tar di bu Golf Sud njiit la di Aïda Sow Diawara mi ngi ci la Sénégal ba di fa xamle ne xel mënuta nangu waa APR bëgg ngar dajjoo commune yëpp aki moo ko bàyyi seeni alliés ñu ne tocc Aïda Sow Diawara ne bu ko président Macky Sall ne bàyyil wala Aminata Mbengue Ndiaye ne bàyyil dina bàyyi waaye lu dul loolu dafay taxaw ñàkkante ko ak ñi xippi seeni gët teg ko ci toogoom gi Macky Sall mu toog ay magistrat wër ko photo boobee ñu jële ci ndajem conseil supérieur de la magistrature enquête dina kay moom la ñu xëy baaxee ci xët mu njëkk ba dañuy wax ne pouvoir exécutif bi mu di nguur gi moom na judiciaire bi da koo tënk jàpp ko otage ndax lu mat at ak lu teg mi ngi nii defuñu ndajem conseil supérieur de la magistrature te li teg si wax moo di conseil supérieur de la magistrature war nañoo daje lu mu laadi ñaari yoon ci at mi kenn ci ñi fi gën a fës di Adji Sarr xëy ne na fang ci xët mu njëkku Les Échos nee na diggam ak Ousmane Sonko la bëgg ñu gaaw ci layo bi la yàkkamti mu ne mbir la moo xam ne du ay caaxaan ndax fukki jeune ak ñeent ñàkk nañ seen bakkan nañu ko leeral bu dee maatooñ ñu def ci man li war bu dee Ousmane Sonko moo jàdd yoon ñu teg ko ci yoon Adji Sarr ne soxlawuma xaalis dëgg gi laa bëgg mu fës ndax dama sonn ci kàcc yeek saaga yeek xoxotal yi sama fit toogatul mënatuma dëkk fenn diir bu yàgg ndax di ragal ku ma sànk